أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji as-siraatul mustaqim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla boole ñu defal jàmm te defal ko bépp jullit. yàlla may ñu ak wér yàlla saafara te dàq jàngoro yi barkeb alquranul karim. mbokk mi ngi fi doon tàggee fan yële di al ustaaz Serigne Mara Ndiaye doonoon jàngalekatu alquranul karim jàngalekatu xam-xam di ab yarekat ku jàmbaaroon te ràññee ko ci mécc moom mu doon yëngu te mooy jàngal ak yar doomi jullit yi. lu bari boo demee ci xew-xew yi daara yi di xewle lu bari nga fekk ko fa te du teew rek ngir seetaan waaye dafay am taxawaay muy taxawaay ju kawe te lépp da koy def ngir yàlla. yàlla na yàlla nangu te gërëm mboolem ay jëf yum jëf ci kaw suuf. njaboot gi mu fi bàyyi ak daara ji yàlla na ko yàlla wuutu ci lépp yàlla sàmmal ko boppam ba lépp lu mu ci yéene woon suñu borom mottalil ko wa ma dalika ala allahi bi aziz. yàlla na yàlla leeral te barkel kanamam ak gannaawam. boroom yitte ju kawe war la royukaay la ci képp kuy yëngu ci jàng ak jàngale ndax kat ab jàngalekat dañuy wax ne saa bu bàyyee jàngale maanaam saa bu bàyyee jàng bu yeboo bàyyi jàngale keroog. jàngale daa ànd ak jàng foo mën a yem ci njàng rek jamono ju ne yaa ngay jéem a yokk say jéegu am yàlla baaxe woon na ko lool. formation bi Touba ci kanam di defal ay sëriñ daara ñu ci ëpp féete Touba ñuy bàyyi ko ci yeneen gox ci réew mi bokk na ci ña ca jaar waaye màndargaam yitteem ju kawe jaar na fa ñu formé ko bam jekku matière yooyu nga xam ne ci la ñuy formé sëriñ daara yi muy idaara ak ilmu nafs ak tarbawi ak tajwid ak maxaarijul xuruf ak turuqu taxfiidil Qur'an ba mujj gi mu bokk ci mukawwinoon yi am jaar na fa ka mukawwan wëlbatiku di mukawwin bokk ci ñiy formé ndax xarañ na ca yëf ya loolu yitte ju kawe lay tegtale. yàlla na yàlla labal ko ci géeju njéggalam ak yërmandem ak ngërëmam. ginnaaw loolu ñu ñëw si laaj yi. waaw sëriñ Modou Bamba Ndiaye laaj boobu jaaroon fi li ñuy tuddee ay tontine wala ay natt mbooloo mu juboo ci nañuy joxe ku ne nangam moo xam par weer la wala bët bu set la wala par semaine bu dajee kenn jël bu dajee waatee keneen jël ba ñëpp di jël. loolu di ci dugal ay alamaan ak ku yéex a ñëw joxe nangam ak wala ku leb ñu lebal la waaye nga fay lu ëpp naa xalaat ëpp naa def ndax da koy yóbbu ci buntab riba. jëmmi jëf ji rek tontin rek donte li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ dagan na waaye am na ay borom xam-xam yu sax wax ne taxul mu dagan te fañ ko tegit dañ koo dugal ci li ñuy wax aqrid nii uqrid ka wala aslif nii uslif ka benn qaacida la ci fiqhul muamalaat ci baabul buyu' te loolu njaay la muñ tere. da nga may lebal charte man mit danaa la lebal. wala kullin li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañu lu dagan la te fu leer lañ ko tegit waaye di ca rax yeneen nag alamaan lañ koy tuddee ku leb fay lu ëpp ak ñenn ñi dañ naan li ngay fay yaa ko moom ak wala du génn mbooloo mi koy séddoowaat ak nuñ ko mën a wax rek loolu moom riba la. moo tax loolu mat na cee wattandiku te loolu jëf la ju amal njariñ way néew doole yu bari ak ñi nga xam ne denc dara jafe na leen. loolu mooy tax ñu mën a def dara warul loolu mën nañoo yëngu lu yàgg pour ñu taxawal dara daf leen di jafe waaye seytaane ki pexe day fekk ci jëf ju am njariñ jëf ju dagan mu dugal ci ak yàq ba xaraamal ko moo tax ci gàttal daal yooyu lu mat a moytu la. laaj bi mbokk mi nee na ndax picc mi ñuy wax tan ak njugub dagan nañoo lekk tontu li mooy déedéet. ndax bu dee tan dafa bokk ci dawaatul maqaalib te xadis yu wér moo tere
lekk bépp picc boo xam ne daa bokk ci zawaatul maqaalib maanaam borom weyu aay mën a rëbb mën a fàdd naka noonu njugub lu bari ci borom xam dañuy wax sax ne dañ koy tere rey ñenn ñi dañuy wax sax ne daanaka amul ndawal ci gàttal daal ñaar yooyu dañoo xaraama lekk wallahu aalam laaj bi Serigne Moustapha Ndong ndax ku leb xaalis war koo fay ci Wave wala yeneen jumtukaay yi ñuy jàllalee xaalis yu ni mel fere yi moom mi fay bor bi moo ko war a joxe wala joxe fere yi waru ko bu fayaale wut fere yi mooy lim fay matul xam nga ku bëgg a leb njëkk Wave gi yëpp di xew yaa ngi Dakar ka lay lebal a ngi Ndar boo bëggee leb yaay jël sa jumtukaayu jokkoo woote maanaam crédit bi ngay dépassé daal ba jokkoo ka ngay leb yaa koy yow yaay jënd sa crédit boo ko bëggee woo di ko wax ne fay naa la it kasaalika sab crédit la waaye bu doon da ngay dox it sab coono yaay déplacé dem Ndar lebi bu fay jotee yaay déplacé dem Ndar fay bu dee da ngay paas it sab xaalis moo tax li nga war a yónnee ci Wave fere yi mooy paas bi nga waroon a paas ca ba oto yeeg yeneen warukaay yu ni mel di xew rek wala mooy coono ba nga waroon dox ak say tànk ngir dem lebi ak ngir dem fay te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na bokk na ci jéego yi gën yu nit di dox ci kaw suuf dox gi mi dox di fay bor loolu lu rëy la te abu ji bare ci nekk kon war a fay bor joxe wale fayu Wave bi fere yi gannaaw bam la waree yow la war waaye yiw bu bari da cee nekk ndax day taxawaayu jéego yi koy dox di fay bor ak la muy woote bay wax ne ma ngay fay ak yu ni mel ci gàttal daal yow mi lépp yaa ko war a fay boo ko fayul da ngay fay lu matul waaw boo lebee 5000 moom mu yónnee la 5000 nga jot ci wala nga waaxu mu làmb poosam nga talal sa loxo mu jox la 5000 boo dee fay ci Wave da ngay yónnee mu jot ci 5000 bu mat moo xam ba nga koy leb da ngaa demoon ba yegg wala da la koy yónnee woon Wave waaw bu dee Wave la nag bam lay lebal moom yónnee waale wut fere yi 5000 bi manqué na fere yi kasaalika boo koy fay la nga jotoon lu toll ni la nga jotoon loolu ngay faxe mu jotaat ci sa jaan wàcc waaw kay loolu mooy tontu ci laaj bi Serigne Moustapha Ndong laaj bi Serigne Moustapha Diané dañuy wax ne jigéen kenn du ko maye ci lu dul ndigalul kilifaam léegi bu fi kilifa yi nekkul naka la ñuy def waaw dañuy wax ne jigéen kenn du ko maye ci lu dul ndigalul kilifaam te wax jooju wax ju wér la ju amul benn sikk sàkk yàqu xadis yu leer naññi moo ci rot aaya alquran yu leer naññi moo ci rot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na cib xadis ayyuma imra'atin nukixat bi gayri isni waliyiha fa nikaaxuha baatil baamtu ko ñetti yoon bépp jigéen buñ mayee ci lu dul ndigalul kilifaam sëy boobu neen la ab sëy amul foofu alquran borom bi nee na fankixuhunna bi izni ahlihinna soxna yi na ngeen leen denc ci ndigalul seeni ñoñ maanaam seeni kilifa ak yeneen aaya alquran aay yi digle ak di wax ci sëy ak nañ koy defaree gee ca gaar yépp li ëpp ci xitaab yi yàlla jëmaliwul ko ci soxna yi waaye ca kilifa yi la ko jëmale kilifa yi lay waxal lépp lu muy wax ci sëy bi rek la cay xew ak nañ koy lijjanteeg nañuy fase sëy baag fase yàgg lu ci baree bari kilifa yi lay waxal moo tax mooy ar ruknul awwal min arkaani sixati nikaax pour sëy wér ponk bi njëkk mooy alwaliyu kilifa lu am solo la te kilifa googu du ñëpp a ko mat waaw faw rek day doon góor jigéen wala xunsa mushkil bu ñu amee kuñ bëgg a maye nañ sant góor gu leen wuutu maye leen waaye jigéen du jonjonte maye ab sëy xunsa mushkil kadalika faw it yeneen sarta day doon ab jullit bu dee soxna si jullit la bu doon soxna si du jullit it kilifa ga day bañ a doon jullit ni moom maanaam dañoo charte soxna si ak kilifa gi bokk benn diine ñenn ñaa ngi juum ci buñ bëggee takk soxna si dul jullit dem ca ilimaan baag sëriñ baag jàngkat diine ba ñu may leen sëy ba foofa waaye loolu du wér
ku dul jullit ni moom kam bokkal diine rek moo la koy may sëy ba wér lu dul muy sëy buñ fasee tribunal bu dee tribunal moom xoolul xaadi bi lan la ak soxna ci lan la bu mayee rek incha allahu day wér soxna si it ki ko gën a jege di kilifaam gën a yey ci maye ko mooy doomam bu dee am na doom ju mat mu kalaf wala sëtam bu góor bàyyee ko ci doomam bu góor doonte bokkul ci sunuy aada nit di maye wayjuram mu jigéen waaye wayjur bu fi bàyyi nekkoon sax soxna si nga xam ne bàyyi mag fi waaye doomam ju mat mu kalafam bi bu waree sëy doomam mooy kilifaam gi njëkk bu ko bàyyi maye it baax na gannaaw doom ak sët bàyyi moo ci sës bu fi bàyyi nekkul ni ki faatu na wala am na ngànt wala am na yu tax mënta maye ay mbokkam ay magam ak rakkam yu góor noonu lañ koy toppee rawat na ñam bokkal ndey ak baay wala ñam bokkal baay rek topp ca ba ca ay dooy mbokkam noonu lañ koy toppee daal ba ku fa nekkul rek am na ku sës moo war a maye waaw bu ñu waree maye soxna si nag kilifa gi ko war a maye nekku fi dafa fàddu fuqaaw yi dañoo def fàddu muy ñetti xaaj fàddu gu jege ak gu diggu doomu ak gu sori fàddu gu jege nag mooy diggante boo xam ne matul masaafatul xas loolu nga xam ne fa mu dem soriwul moom kilifa gi nañ ko xaar ba mu ñëw rawat na bu dee suñu jamono ji moom lu jàppandi la bu bëggee yeex sax mën nañ ko woo mu wax ne nañ ko xaar wala mu sant keneen ku ko wutu ginnaaw bu dee fàddu gu sori moom kilifa googu dañ koy teggi dañ koy jéggi mel ni nekkatu fa daal nañ xool ka sës ci rang rek gannaawam kooku mooy kilifaam léegi fàddu gu sori nag mooy koo xam dafa dem amatuñ sax ay xabaaram mafqud la léegi wala asir la kuñ jàpp teg ko loxo ci barab yu sori kenn xamul kañ lañ koy bàyyi wala ab bañ koy bàyyi dana sori lool ñu mel noonu nañ leen jéggi ñëw ka topp ci ñoom moom mooy kilifa gi bu dee fàggu guddi gu doomu it nga xam ne fa mu nekk fii mu bàyyee ko ay doxu fukki fan la ci tukki loolu lañ ko daan misaale waaw ba tey nañ ko xaar te loolu sax jamono dimbali na ci nit ñi ndax bu njëkk ku fàddu woon rek jot ci moom dootul jafe jumtukaayu jokkoo yi jumtukaayu dem ak dikk lépp a jafe woon moo tax jamono jàppandal na yooyu yëpp léegi fu nit mën a nekk rek jamono ju nekk buñ ko soxlaa ci yu mel noonu mën nañoo jokkoo ak moom mu wax lu leer kon loolu mooy àtte masala moom Serigne Moustapha Diané li ñuy leeralaat ci laaj bi soxna soo xam ne amul mbokk amul kilifa guñ maye dañ koy misaale jaam buñ goreel jaam ba muy am xaaliban fii ñu jàppee ko jaam ba goreel ko fii mu nekk as gor ñaari daawul am mbokk muñ xam kenn xamul mbokkam ndax jaam la ku daan indi dem guerre ca réew mu sori xëy na jàpp fa jaam indi nga xam ne moom bu goree it mënta gis kenn kum bokkal kooku buñ ko waree maye ki ko goreeloon nekk fi wala doomam kooku muy kilifa moo ko war maye waaye bu lu mel noonu amut wala daal koo xam daf fee joox kenn xamul benn mbokkam fu mu dëkk yooyu léeg-léeg moo am kuy dund foo xam ne yow kenn ca waa dëkk ba gox ba xamul benn mbokkam bu doon soxla su mel noonu dañu dem ci àttekat mu maye ko waaw àttekat nag bu dee jullit laa ku dul jullit kay ci fii ñu toll bu mayee sëy ba day wér waaye kay àttekatu jullit am na Sénégal gi àttekat yi ay jullit lañ doonte la ñuy àtte lu te bari mën naa xaw a wuuteeg ni lislaam di àtte waaye jàpp naa ne ci bu takk sëy moom nañ koy defee day dëppoog ni ko lislaam di defee ndax faw mu am ay seede faw am d'accord kilifa yooyu maye ñu càmbar ba xam ne ñaar ñi ñu war a mën a dencant lañ mu am cenit ak yu mel noonu nga xam ne mënta ñàkk te sax nag réew mi am na àttekat yuñ fal ci turu lislaam ñu jàngal lislaam xam ko lislaam lañ leen falal moom lañ toogal ci barabu attikaay doonte bëriwul am na ba tey Serigne Moustapha Diané jigéen ji nga xam ne bikru la ku masta sëy la mi ngi ak ndawam buñ ko dee maye te way juróom nekku fi kan moo koy maye kiñ ko dénkoon wala ki ko yar ba mat a sëyi kay kooku mën na koo may saa bu yégée ne mat naa sëyi duñ xool ay atam fu mu toll fu mu toll kii borom xam-xam yi fiq yi di charte ne balañ koo maye lu mu tuuti na ay fukki atam mat nañ ko yëgal sax qaadi
kañ koy may na doon kuf nañ ko canee wurus wala xaalis bu mu doon beneen jumtukaay te na doon can gu teew bu mu doon bor ak yeneen kooku mooy jirim koo xam ne bàyyam dafa faatu waaye koo xam ne bàyyam mi ngi dund daf laa doyloo dénk la njabootam nga war koo maye mën nga koo maye ci lépp lu ja nu ko bàyyi ja manee woon rek manee nga ko ni laaj yi Sëriñ Abdul Ahad Kan bi ci njëkk mooy kii jàpp bu galaxndikoo mel ni deret day génnaale ci ndox mi bàyyi ko ci gémmiñ gi waaw loolu du yàq ci njàpp mi dara waaye loolu nag mat naa xool lu ko waral bu dee ak salte la da dul soccu da dul raxas gémmiñam mu xam ne loolu du jikkoy jullit ab jullit daa war a set war a fonk ak set war a sàmm ak wér-gu-yaram te bokk na ci di setal gémmiñam ak fépp fu xaajoo setal ci yaramam bu dee jàngoro it mu taxaw ci saafarawu ko waaw léegi nag bu dee jàpp saa bu gàllax ndikoo xapp mu mel ni deret di génn dana jaadu mu raxas gémmiñam gi ba deret jooju dañ di gàllax ndiko ba jeexiti deret yooyu doon génn feeñatul nga xam ne set na léegi mu door a continuer ca la ca topp bu dee lu tër dañ nag wéradi gu ne ci moom la wala moom daal mënta dañ ba tey loola dara nekkul ci na continuer am jàppam ñaareelu laaj bi day laaj jigéen ñuy wax xuurun ayn alquran xuurun ayn mooy borom bët yu mat yu taaru jigéen ju mel na mu war a mel ndax mooy jigéen ñi ci àdduna bu ñu demee aljana ñoom ñooy doon ay xuurun ayn wala yeneen mbindeef lañ lii njàngalem lislaam gën a tegtale mooy ay yàlla mooy bind ay jigéen yoo xam ne noonu la leen melalee ay xuurun ayn lañ ayn di jamoo ci ayna xuurun di jamoo ci xawra am ci gàttal daal jigéen ñu taaru ba melokaan wu mat du tee it aljana ña fay dugg moo xam góor wala jigéen yàlla dañ leen jox beneen melokaan ak yeneen jëmm yu taaru yu mat nit ñi ni ñu mel ci àdduna du caa gene noonu la ñuy mel ca aljana seeni tolluwaay ak seeni doole ak seeni lépp rek day soppeeku bu baax a baax am yokkute gu rëy rëy jigéen ñi doon sëy ci àdduna fexe dem aljanna seeni borom këram fexe dem aljanna dañuy continuer doon way dencante góor comme mën naa am soxna yu limu dana yor soxna yi mu yoroon yoraale yeneen soxna ca xuurun ayn yooya alquran nag indi na xuurun ayn melal leen ay melokaan yu kawe waaye li mat a xamit mooy aljana mboolem melokaan yu fa alquran wala sunna di jàngale ca lekk yaag naan yaag xéewal ya fa nekk yooyu ak jegeel la ak misaal nit ki ci lim xam ba mën ko koo xamem loo waaye dëgg aljana ak la fa nekk ci xéewal kawe na lu xel xalaat ñooñ aljana ca aljana ay ndawe wala mage wala tële wala wéradéeg manki yi gaar nit ci dund gi yëpp yàlla da leen ci musal moo xam góor lañu wala jigéen laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Abdul Ahad Kan imaam bi jiite timis ba am ñaari rakk mi ngi ci ñetteelu rakk xelam dem ci ne moom julleegul woon tàkkusaan ndax day war ci moom mu dagg timis gi dem julli ci tàkkusaan wala da koy mottali waaw comme timis gi nag daanaka mi ngi jeex noonu mën na koo mottali te julli ga day wér ci moom wér ca ñam doon jiite bu ko defee bu sëlmalee moom mu dem fay tàkkusaan lu mel noonu mi ngi doon gën a taree bu doon tàkkusaan lay jiite xelam dem ci ne julliwul tusbaar ndax day ñaari julli yu bokk waxtu waaye ci gàttal daal timis ki koy jiite ba ci rakk mujj xelam dem ci ne julliwul tàkkusaan mën naa continuer ak julleem te timis googu wér na ba tey Sëriñ Abdul Ahad Kan mi ngi laaj jullit bi faatu bañ koy jébbal boroomam di ko denc ci biir suuf ñu dencaale ko am mbind ma ak la ca nekk loola moom ñun du luñ xam li nga xam daal mooy jullit bi nañ ko ñaanal ci sunuy làmmiñ ngeen ji luñ koy ñaanal mooy njéggalug yàlla
ak yërmandem ak yépp ñuy ñaanal ko jiitu jullee gi sax lépp ay ñaan la wallahu aalam. laaj bi kii nga xam ne waxtu julli jumaa jot na amul ndox mum jàppee te wóor ne ko ne ba moxtaar mi jeex du am ndox waaw kooku mën naa tiim julli bu ñuy wax ne julli jumaa duñ ko tiimal kii moom bokkut ci kii mën naa tiim julli jumaa ka taxoon ñuy wax mooy koo xam ne ku wér la nekkul ci tukki am na ndox waaye waxtu wee xat wala jumaa jee koy bëgg a raw mu ne naa tiim bala maa raw déedéet kooku moom day jàpp bu ko waxtu wi rawee mu julli tisbaar buñ xëyoon dëkk bi yëpp manqué am ndox ñëpp mën nañoo tiim julli ci jumaa ndax ndox muñ jàppee amu fi léegi nag li muy laaj mooy ndax day tiim ca bam ñëwee jumaa ja mën naa am sax ca bala ñoo xutba wala ci njëlbeen xutba ga déedéet day bàyyi ba ña ngay taxawal julli ña ngay liqaam ngir julli mu door a tiim sësale tiim gi ak julli gi naka noonu tiim dañuy charte mu sësoog julli jàpp mën na jàpp toog lu yàgg waxtoo jotee nga door a julli waaye tiim moom daa war a sës ci li ngay tiimal day fekk it aw waxtoom jot. laaj bi sëriñ Moussa Anne dëkk boo xam ne am na jumaa ndax dana jaaru ñu tabax beneen jumaa ca dëkk ba jumaa ji feek mi ngi xajoo waa dëkk bi dëkk ba nam bindoo ak fa jumaa ja placé ñenn soriwuñ ko sori gu toll ni dem fa day mettit ñoom lool ba dañuy loru jumaa ji du feesit bay xat am ñu dul xaj ci biir jarul tabax beneen jumaa lislaam day tere ñu tabax beneen jumaa ci xaal bi buñ fa tabaxee beneen jumaa ci mazhabu Maalik dañuy wax ne jumaa ñaareel ji du wér benn jumaa lay sharia nangu mooy ba fa nekkoon ku ko fa bàyyi julli ji ca beneen ba loolu wérul sharia islamiya ay njàngalem dafa am ay maqasid ay jubluwaay bokk na ci jubluwaayu julli nit ñi di dajee juróomi yoon ca jàkka ja bu àjjuma dëkk bi yépp dajee ca jumaa ja ci fekk jumaa ju feesul jumaa ju jege ñëpp mën faa julli ngay tabax beneen ci pegg ba yow yaa ngi def lu safaanoog jubluwaayu lislaam di tàqale di tasaare di indi am ak réeroo ci biir jullit yi te loolu alquran da koo ŋàññi am na ñu ko defoon ca jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa wàcc ŋàññi leen lool tuddee jàkk jooju ñu tabax masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qabl ba noppi nag wala yaxlifunna in aradna illa al xusna waaye yàlla gi seet ne waxuñu dëgg am seen jàkk jooju jàkk ju bon la jàkkaay lor ak lorante la jàkkaay kéeféer la wedd yàlla jàkkaay teqale diggante jullit ñi la jàkkaay dooleel ak mbon ak caay-caay ànd ak ñi xeex yàlla ak yonent bi moom lañ tabax ba noppi naan lu baax lañ ci jublu lu rafet lañ ci jublu ay naafeq ñoo defoon loolu alquran wàcc wax yonent bi lii moo tax loolu lislaam da koy tere feek jumaa ji mi ngi xajoo waa dëkk bi na ko ñëpp doyloo di fa julli bu ñu amee jafe-jafe nag imaam ba matul ilimaan nañ seet ko nañ waxtaan seet ko mat muy jiite waaye meroog diw ak réeroog diw wala diw ñàkk laa neex loolu seen mbiru bopp la doonte jaadul wërta feeñ ci jaamu yàlla yi bu jaamu yàlla jotee ànd leen dem ca jullekaay ba ka war a jiite ñëpp dellu seen kër mu des nag bu jàkk ji demee ba tuuti na ci dëkk bi dañuy julli am ñoo xam ne xajatuñ ñu bari dañuy jullee ci naaj waa ca biti waaw kon tey mën nañoo tabax jeneen jumaa ña xajul di wala ña jeneen jumaa ji jege di jullee ca beneen ba dara nekkut ci wala am ñoo xam ne fañ dëkk jumaa ji dafa leen sori lool ba ña ngay loru ba tey ñu tabax fu leen gën a jege gën a jàpp na ci ñoom ba tey bu waa loolu du aay waaye ñu fàttaliwaat it nag ne jàkk mooy jumaa mooy jàkk lislaam jàkk yi ay jumaa lañ jumaa yi ay jàkk lañ dëkk yi ci kaw gi wala sax ci dëkk yu mag yi koñ yi nga xam ne dañuy wax ne jumaa da leen sori waaye nag am nañ jàkk yu ñu julli waxtu yu juróom ñu bari di toog duñ julli jumaa ngir ne fii jumaa amu fi nañu génn ci réer googu ñi ko xam nañ ragal yàlla di julli jumaa ci seen jàkk yooyu ñu tuddee ay jàkk foog gi ñenn ñi foog ne bala ñoo sañ a jullit jumaa ji faw mu rafet faw mu am soroor faw mu rëy wala faw ñu def ci nangam ba ñenn ñi seen jàkk yi sax buñ ci bëggee julli jumaa dañ koy pentiraat wala ñu laalaat ko
yooyu yëpp lu mën a ñàkk la. yéen fi daan julli waxtu juróom du ngeen julli jumaa war na leen de ndax seen jàkk ji jumaa la. bu ngeen ci bëggee julli jumaa jarul def dara àjjuma bii di ñëw dem leen ngeen xutba taxawal seen jumaa te di ko fa julli àjjuma bu jot. waaye ñu fàttaliwaat ba tey dëkk boobu am benn jumaa joo xam ne xajoo na waa dëkk bi te soriwul ñenn ña mën naa amit mu ràpp am ñu dooley beesal am ñu am dooley mën a tabax jeneen jumaa ju gën a mucc ayib ba tey loolu ayut nañ waxtaan ba juboo ci rek beesal jumaa ji continuer di fa julli ñoom ñëpp. laaj bi Serigne Modou Touré ndax dagan na jullit bi am doom ji di góor mu tuddee ko turu jigéen wala jigéen la mu tuddee ko turu góor. tur nag li ci lislaam bëgg mooy na doon tur wu baax. dafa am tur yu bon tur yoo xam ne la muy firi mën naa am aw saaga la wala ak bokkaale yàlla la wala wax ju ñaaw la te bii sa lismul fusuuqu ba'da liimaan loolu jullit du ko def. moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam soppi na ay tur yu bari ci yu niroog yooyu wala sax tur woo xam ne la muy firi rek lu tar la lu metti la ndax tur day jeexital ca kañ ko tuddee. fa xafdu kulli musamman min sumaahu sama léeg-léeg ñu tuddee nit ci ay ñaawal ak yabante ka tooñante tuddee ko turu benn xayawaan waaye mën naa dem ba jëmm jooja niroo ko xayawaan bañ ko tuddee wala mu niroo ko ay jikko. tur du ay caaxaan lu rëy la. tur bi nag ndax turu góor wala jigéen la aada yi ñoo koy def mën naa am lu ñu jàppee fii turu góor te yeneen aada ñoom turu jigéen la wala sabaan bi am na tur yoo xam ne sax nag dañ koy tuddee góor di ko tuddee jigéen loolu bari na ci réew mi. am maa nag tur wu ñëpp xam jàppee ko turu jigéen tuddee ko doom ju góor wala turu góor nga tuddee ko jigéen loolu moom ku ko mën a moytu mooy li gën. bu àggul ci xaraam boo ko defee am bàkkaar it day moom doonul lu gën daal li jaadu rek mooy al maaruf li ñu xam góor ñu tuddee ko turu góor jigéen ñu tuddee ko turu jigéen loolu mooy la gën a yàlla. laaj bi Serigne Moustapha Ndong ndax jullit bi sañ naa wàññi kaamil bi wàññi ci ñenn ñi dañ cee xoos ab baat wala ñu jël lañ sa dagg ko ñenn ñi dañ ciy dindi benn kayit rawat na bu mujj ba mu manqué lixlaas ak falaq ak naas ak yu mel noonu ngir ne comme maye nañ laal ab jukki waaye kaamil moom kenn du ko laal te laaboo ñu dindi loola bëgg wax ne léegi jukki la saa bu leen neexee mën nañ koo laal ci lu dul laab déedéet loolu bokkul ci wormaal alquran waaye dana tegtale ak càggantiin nag jullit bi yar boppam ci taqoo laab bu ko taqoowul it saa bu soxlaa kaamil mu laab loola mooy dëgg-dëgg mbir ma mooy la mu war a sonne mooy la mu war a taxawee waaye kaamil bi moom fii kaamil la donte dagg nga ca kayit wala dagg nga ca baat kaamil la jukki lu ñu xam la jukki day doon nangami xisib laa jukki war koo jàng ngir damay waqfu wala damay jàng ngir mu mokk jukki naa sama ñaar fukki xisib wala sama ñaar fukki xisib ak juróom loolu moom jukki la waaye fekk yaa ngi yor kaamil boo xam da nga caa dindi nangam mu mel ne kaamil bu manqué nangam la loola kaamil la tudd. moo tax loolu yenn donga daara yi daanañ ko def waaye sa dëgg-dëgg ak càggant rek la te lu mata moytu la. laaj bi Serigne Moustapha Diané bàjjan mooy bàyyi ju jigéen bépp jigéen bu bokk ak sa baay ndey ak baay wala mu bokk ak sa baay rek wala mu bokk ak sa baay ndey rek kooku mooy sa bàjjan bàyyi jigéen. bu alquran wala sunna tere ngeen denc seeni bàjjan ñooñu lañ ci jublu wala mu tere ngeen denc soxna denc bàjjanam ba tey ñooñu lañ ca jublu keneen koy wax bàjjan nag te bokk lañ ñooñu mën naa am geneen mbokk bu leen boole gu tax doo ko mën a denc wala geneen mbokk guy tax doo ko mën a boole kii nga yoroon waaye yooyu yëpp it mën na caa dàqu nga mën koo denc mën koo boole kii nga yoroon wallahu a'lam. laaj bi Serigne Mahed Badiane borom tool bi dugubam ñor mu santaane am ngóob woote waa dëkk ba ñu jàppale ko ca ngóob ma lay aada foofu nag mooy nit ñi buñ xëyee bay wàcc ku ne day yenu ab takkam yóbbaale këram
waaw loolu aada ju dëgër la ju ñuy bàyyi xel moo tax lu dagan la ndax li ñu yenu yóbbu yaa leen ko may xam nga ne ñii buñ ñëwee góobale ba wàcc wala ñu ñëw dajale sa gerte gooy deq wala sa mboq buñ wàccee dañuy yóbbu dara ak nuñ ko mën a tuddee nga nangul leen ko woo leen ca loolu lu dagan la waaw loolu ñu yóbbu yi yëpp nag asaka da ciy war asaka da ciy war moo tax farlu la laaj baykat bi dafa war a xam ne dugub ji keroog ba mu ñoree keroog la asaka war moo tax bu góobagul waaye ma ngay dagg ay gub di ko daggatil fas yi ñuy lekk loola na ci asaka di génn bu njëkk ca mag ña ba léegi am na ñu koy def bu ñuy dagg dugub bi ñu jox fas sax dañuy dagg fukki gub jël juróom-ñeenti daggati ko fas wi lekk ko ku ne defal fasam loolu waaye fukkeel ba dañ koy dajale fa muy nekk lay nekk ba ñuy góob ñu boole ko asaka ya kon li nga mayeeg loo fayee ñu doon liggéey ak yépp rek asaka da ci war moo tax saa booy wàcce war ngaa xam ñaata takk yu toll nangam ñoo fi bàyyi ko tey juróom-ñeent yu ne nga teg buut bu ne toll def ko muy asaka ak ci xayma bu doon juróom la ku ne yenn benn takk foofu nga génnee ci dugub bi asaka lu toll ne genn wàllu takk yooyu ñu yenu ndax mooy ëpp fukkilam waaw loolu nag du dugub rek waaye mbayteef yi ñuy bay daal bés bañ ñoree nga xam ne mën nañ koo góob mën nañ koo jëfandikoo asaka war na loo ci mayeeg loo ci jaayeeg loo ci jox noo ko mën a tuddee loolu asaka da ci war laaj bi sëriñ Omar Al Farouq Dramé ca Gambie ñu ngi koy nuyu di ziyaara mbokk yi nekk Gambie foofu yëpp tey topp daara ji waaw loolu carte la carte gu ànd ak wax lu dul dëgg moo tax moom daa xaraamaat match ci football bu commencé gul nga teg xaalis ci kii mooy gañe bu dëppoog li nga wax nga gañe nangam bu dëppawul nga perte loolu ku ñeme yàlla waxkatu lu dul dëgg bu mag mooy def lu ni mel ndax la muy wax dara leerut ko ci ma ngay kàcc di wax lu ko wóorut ci ak tay rawat na mu tay la ca xaalis nag di carte te ñaar yooyu bu ci ne bàkkaar bu bon la lu mata moytu la moo tax yooyu ci jamono ju nekk ngóor yi yëlif réew mi ñoo waroon a dimbali askan wi interdit aaye ci réew mi lu ni mel ndaw ñu bari ci yàq seen dund ñu bari ñu waroon liggéey nangoo ñoo liggéey ci carte la ñuy xëy gont yaakaar ne ci lañ mën a amee dara ñu doon liggéey ba am dara seen liggéey yàqu ñu daanu ngir dañ doon carte moo tax yàqute gu bon la te innama al xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaan yàlla nee na fajtanibu loolu lëndëm la sobe la jëfi sheytaane la wat ndiku leen ko moo leen di may ak taxe laallakum tuflixuun léeg-léeg nga gis kuy góorgóorlu ci diineem di taxawee julli yeeg woor yi di jàngal xuraan sax waaye nag bu carte jotee ma ngay carte nit ñi dafa am lu xoromu lu ñuy def dañuy fekk ñaar wala ñett yu yàlla xaraamal ñu sib benn bi lool bëgg benn bi lool te ñaar yëpp yem dañoo xaraam masalan li ëpp ci jullit mi ku leen rayal mbaam xoox toggal leen ko duñ ko lekk dañ naan lii mbaam xoox la daa xaraam ku ko lekk sax ñu saboote la ŋàññi la wax la lu bon day lekk mbaam xoox sàngara noonu dañuy ŋàññi ñi koy naan donte yooyu yu bon a bon la yu mat a sore la waaye baraana kuy ŋàññi ak di sori lu lool lekk mbaam xoox ma ngay carte di lekk ma ngay sàcc di lekk ma ngay nax di lekk xamul ne bu sàccee bu naxee nit jël alalam bu carte gañe loolu yëpp dafa xaraam comme ni mbaam xoox xaraamee ay loro ci nekk yu teew ak yu jëm dikk yu feeñ ak yu nëbbu dara baaxu ci na nga sibee mbaam xoox sibee ku ne sàngara noonu nga waroon a sibee alali jàmbur ju la lewut war koo sibee kadalika carte ak lépp lu cay jógee war koo sibee riba war koo sibee naxe ak yu mel noonu ndax yàlla mi xaraamal lee moo xaraamal lii lépp bon dara baaxut ci laaj bi Sëriñ Moustapha Diané ñaari way dencante jullit
ñaari jullit yi dencante bu kenn murtadee bàyyi lislaam sëy ba day daal di tas ca saas rek sëy ba day tas moom la jàngalekat boo waxoon wa ida irtadda ahadu zawjayn infasaqa nikaaxu bi xayri talaq tas gu bir la seen diggante di tas kii murtad moom tubbi bàyyi dina yàlla yi lislaam da ko mayut dara gërëmatalut ko dara nangulut ko dara ñaar ñu doonoon yéeféer sax day bu borom kër ga tuuboon soxna sa des ca diineem te ab yahudiya wala nasaraan yàlla mën nañoo bay sëy ba mu continuer waaye ñaari jullit bu kenn ci ñoom murtadee moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki sëy ba tas na waaw laaj bi sëriñ Abdul Qadir Mbàkke waaw Abul Hasan Aliyun al Maliki Ash-Shadhili taalif téere bu am solo boobu di al muqaddimatul izziya lil jamaati al azhariya nam jàngalee masala bi mooy ki bind fase xëy na daa nekk ci beneen barab bu bokkul ak ba soxna sa nekk mu bind ko lettre fase na li ñu njëkk xool mooy ndax dogu na bu dee dogu na ci fase yi moom ba mu ko bindee rek fase ma tàbbi na waaye bu dee dogul nag day dengi xëy na ak di sikki sàkk feeg lettre bi yeggul ci soxna sa fase tàbbeegul moo tax bu ko joxe woon ne yóbbu loolu soxna sa mu yàgg mu rëcc woowaat kam ko joxoon ne ko bul yóbbu xotti lettre am sànni fase amul waaw kon dafa am tàqale diggante kii dogu ci li muy bind ak kii bind te amul ak dogu kooku la ñu wax ne feeg lettre ba yeggul ci soxna sa rek fase tàbbeegul bés bu yeggee ca soxna sa nag fase ma daal dinay dal feeñ na ci laaj bi mu mel ni daa am ku bindoon lettre fase jox ko nit mu yóbbu yeggagul moom mi yóbbu lettre bi yëg ne ka ko yónni woon faatu na mu dëpp ak lettre ba waaw kooku mbaa nekkul woon ci wéradi gu mett waaw bu dee ci wéradi yooyu la nekkoon day doonte fase ma tàbbi woon na sax du tee soxna si da koy donn moo tax kooku daal ci gàttal soxna si da ko war a donn bu dee dogu woon na wala doguwul loolu kenn mëntu ko laaj bu dee faatu na waaye soxna si da ko war a donn ndax ba mu ko fasee soxna si war a jàpp xeddaam matugul mu faatu du tee soxna si donn ko laaj bi sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke tuur ndox buñ ci sottee ndox mu bari moo xam ne setal na yóbbu na tuur ndox ma yépp dara desitu fa xeet caf ka couleur dara desitul loola doy na ngir laabal waaye fii sotti ndox rek du doy ma ngay xeeñ ba léegi wala couleur baa nga fa wala caf ka ga dañ koy raxas ko ba mu set moo koy laabal wér na ci xadis keroog ba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toogee ca jàkkam ja di waxtaan di jàngal ay saxaabaam benn kaw jógee ca kaw ga ñëw toog di déglu ba yàgg mu bëgg a tuur ndox jóg dem ca benn koñ ca jàkk ji rek def ko fa ba mbooloo mi yooxu ko bëgg dal ci kawam yoon ne déet bàyyi leen ko ñu bàyyi ko ba mu def li muy def ba noppi mu dig leen nañ wut ndox sotti ko fee mu doon def loolu ndox mu bari ñu sotti ko fa mu laabal ko war koo jàngal xamal ko ne fii néegu yàlla la julli ak jaamu yàlla moo ko tax a jóg waaye kenn du fi def sobe te mbokk ma kontaan lool ndax xam na ne bu fi yoon nekkutoon mën nañ koo fitnaal la gën a néew la koy dal mooy danañ dagg am tuur ndoxam du yeggali te buñ ko songoon mën naa gën a tasaare sobe mën naa taxal sax ay nit waaye mën na koo jural loo xam ne baaxul ci wér-gu-yaramam ca dog googu ñuy dog tuur ndoxam waaye jëflante gu rafet gi yoon du jëflante moom daal tax na mu kontaan lool bay ñaan yàlla nag ma yërëm te yërëm Muhammad waaye bul yërëmaat keneen nag ci ñi ci des yoon ne ko déet yaa ngi xatal lu yaatu te mooy yërmande yàlla ak a yaatu nee na wa rahmati wasi'at kulla shay sama yërmande yaatu na xajoo na lépp yàlla nañu yàlla dugal ci yërmandem yàlla saafara jàngoro yi borom jàngoro yëpp faj xaajo yi borom xaajo yëpp yàlla kàttanal dëgëral dimbale way néew doole yëpp wallahu a'lam ñaareelu laaj bi kii aadoo balaa julli tisbaar mu naafila ñeent rakk bu jullee ba noppi naafila waat ñeent rakk loolu lu baax la yiw la luñ digle la bokk ci rawaati bi naafila yi ànd ak julli farata yi ndax bu dee jumaa la mën na koo defee noonu waaw bu dee jumaa mu teel a dem mën naa naafila lu mu bëgg a naafila
xaar imaam ñëw amma bu yeexee ñëw fekk imaam a ngi ci kaw minbar nag sañu la toog di naafila sañu la taxaw di naafila day toog ci mazhab imaam Malik te am ay firnde yu leer nag yu ko firndeel ci alquran ak sunna donte ci yeneen borom xam-xam dañu wax ne moom mën naa naafila ci waxtu woo nga xam ne imaam a ngi xutba amma gannaaw julli jumaa it ku bëgg naafila day dellu këram loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa def moo tax julli jumaa ku julli ba imaam sërmal nag nga bëgg naafila dellul ba ci sa kër dellul sa kër nga naafila ba wala bu dee jumaa ji nga yendu nga bàyyi ba imaam ak mbooloo mi noppi génn nañ jumaa ji dem nañ nga naafila loo bëgg naafila waaye bëgguñ ko sërmal ci julli jumaa jóg di naafila waat ci jumaa ji laaj bi sëriñ Abdul Ahad Sylla ndax ku génne asaka ji toll ci 50,000 loolu la wax waaye na ne nu mu toll it mën na koo jox kenn wala mën naa jox kii jox keneen ñaar yëpp dagan na bu ko neexee mu jox ko kenn li ñu bañ rek mooy nga jox kenn lu ko ëpp dundam ren ba déwén ndax bu lam ko ëppee loolu doonatul asaka duñ ko jox ku am lu mu dundee ba ren ba déwén kooku nekkatul miskin nekkatul faqir ku woomal la warta jël asaka moo tax bu dee ko amul dara nga jox ko lu ko doy dundab at ca ngay yem kuy génne asaka it matale juróom-ñetti xeet yi faw ma jox faqir jox miskin jox kuy liggéey ci asaka jox ku leb fayal ko bor goreel ci jaam jox ku ne ci sabilillah di jihaad loolu waru ko bu ko neexee asaka ji mu jox ko ay fuqaraaw wala mu jox ko ay miskin yu amul dara wala kenn juróom-ñett ñi mën a jox asaka kon matale ñëpp waru ko séddale goo xam ne it ñam koy jox du leen amal solo comme asaka ja bariwul wala bari na waaye mu séddale ko ay joxe ay lim yu ndaw ñam koy jox daanaka duñ ko jariñoo njariñ lu am solo loolu it gënul la gënoon sax mooy jullit ñi nosu asaka yi di daje ci lay ëppal njariñ ñañ koy jox te sax bu yàggee mën naa yóbbee ñañ ko doon jox ñu ci bari dañuy mujj di génne asaka bu asaka yi doon daje kañ koy jox ñu jox lu am solo loo xam ne bu bëggee liggéey mën na cee taxawaay bu dëgër loolu moo doon la gën walla waaw sëriñ bi xam naa day gan ci daara ji waaye yàgg nañ fay leeral alquran day géej gu amul tefes moo tax fatwaay bu ci bokkee aaya sàngam lu muy firi loolu mën naa gàllankoor li tax a jóg fatwa mooy gàggantiku nit ki dafa am lu ko jaaxal ci li muy def yu ko diineem sant yu ko gaar ci dundam mu soxla ci tontu waaye xadis bi lu muy firi wala aaya bi lu muy firi wala téere sàngam buntu sàngam lu muy firi loolu ay duruus la ay darf te alhamdulilah daara ji am na duruusu tafsir yoo xam ne weeru koor yi passé yàlla ngi defal tawfiq ba lu ngant yi bari lu mu xat-xat rek ñi ngi koy taxawee ku ko topp te darsu yu bari woon yu bari bokk na ci mbokk yi denc ci telegram yooyu mën naa am nga dajeeg aaya boobu ngay laaj bi ci topp Serigne Xaadimu Rasul Ndaw seen dëkk boobu nga xam ne am na jàkk ca penc ma jàkk joo xam ne macha allah bu gënta kawe gënta mucc ayib kër ya gënuñ koo kawe gënuñ koo mucc ayib loolu jàkk la tudd jumaa la tudd maanaam yéen am ngeen jumaa julli jumaa daf leen a war bu dee am ngeen ilimaan ajuma biir ñëw dem leen ngeen julli jumaa bu ngeen ko amul sax am ci ñu leen jege ku mat ilimaan mën a ñëw di jiite ci lu benn ngànt wutal leen ko mu leen di jiite te sikk amul ne yaakaar naa ne Sénégal dëkk jullit boo fa dem ñu mën a jiite jumaa nga fa charte yi tax ñu julli jumaa it daje na fa liñ doon bañ rek mooy dëkk boo xam ne daa tuuti lool matul sax ab dëkk xëy na benn kër la wala ñaar te kër yoo xumbuñ lool ndax benn kër ak ñaar ak ñett yi léeg-léeg mu xumbuñ yoo xam ne doy na ñu taxawal jumaa wala dëkk ba tabaxuñ jumaa amuñ julleekaay waaye fii am nañ jàkk joo xam ne méngoo nag dëkkuwaayu dëkk bi am ngeen jumaa jërul soppi dara amul leneen lu leen waraat lu dul bu jumaa waxtaan leen imaam bi dem xutba jiite leen jumaa ngeen continuer di julli seen jumaa aywa laaj bi ci topp borom kër gi am ñaar wala ñett ñeenti soxna am man-manu tabax ay kër ku ne am kër gum la féetale
waaw bu dee may day sañ na ko soxna su ne mu may la kër yow ak say doom waaw bu dee du may nag daa bëgg miraas boppam ku miraas boppam miraas ma kottiwut du tee bu faatoo ñu xool ndax loolu mu def dëppoo naag ni lislaam di miraase ñu wéyal ko way laa ñu dindi ko miraas ko ni lislaam di miraase ndax kat bu doon kër ya mën naa am seeni njëkk fañ placé cheraay ba ak nañ defaree kër ga tolloowuñu wala bu yëpp tollee sax mën naa am soxna soo xam ne ñaari doom ak ñett la yor kee yor juróom ak juróom benn mu may leen kër yu tolloo bokkul ci maandu bokkul ci miraas mu jub waaw kon daal ci maye loolu lu dagan la waaw bokk na ci charte may it nag pour may gi mat kër boo ko mayee continuer dëkk ba faatu may googu amul may googu yàqu na nekkutul may boo mayee kër danga koy jox ka nga ko may bu dee sa doom ak sa soxna ak lu mën a doon laaj bi koo xam ne métier mooy karo saa bu amee ku muy liggéeyal bindal ko la muy soxla ci karoog la muy jar yebal ko ca jaaykat ba bu jëndee ba noppi dafa am lu ko jaaykat bi warlul war ko koo jox waaw loolu de mën naa nekk ab deal diggante commerçant bi ak liggéeykat bi deal bi dal ci kaw kii liggéeylu gëmloo ko ne prix bi nangam la te du nangam jooju mën na ko am ci lu gën a yomb nga xam ne la ko jaaykat ba di jaayee ëpp na la mu war a jar te loolu ëpp moom karo lër bi moom mi karo moo koy moom loolu tooñ la wor la jalgate ci alali jàmbur la lu xaraam la ab jullit da ko war a sori mën naa mucc ci loolu it nag commerçant bi daal gis na ne indil nga woo client jënd na ci moom lu bari loolu ko yóbbee kontaan mu yëkkat dara may la ngir yaa ko indil client loolu dara newut ci kon daal des na rek ci ñiy def loolu ak jëfin waag la tax ñu jëf ko bu dee ay nax yu lal la nga xam ne moom day joxe yeneen njëg yu bokk la yemi jar te la cay dooleeku moom la fa nekkal loolu dëgg-dëgg du jikko ju rafet du diine lu mat a moytu la bu muccee ci yooyu yëpp nag jaaykat ba kontaan ci lim ko defal indil ko client tax mu may ko dara newut ci te loolu du karo rek waaye ci yeneen marchandise yu bari ak liggéey yu baree bari at yi noonu rek lay doxee wallahu alam laaj bi Sëriñ Mbay Njaay jullit bi nga xam ne daa am ko tooñ mu ñaanal yàlla xalak aji tooñ gi mu génn àdduna maanaam ki tooñoon faatu ndax loolu daga loolu da jàmm bakkaar waaw ab jullit day buñ ko tooñee feeg mi nga mën a muñ wala in sabartum feeg yéen ngi mën a muñ di muñ loolu mooy gën ca muñkat yi te xam ne tiyaaba ju rëy moo nekk ci muñ kuñ tooñ ku ne boo mënta muñ sañ nga fayu lu toll ni lañ la tooñ waaye boo mënee muñ moo gën loolu alquran jàngale ci xadis yu bari yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ko tooñ lislaam mu ñaanal leen musiba waaye ñooña ñu dul jullit lañ daan doon moo tax yéefar buy noggatu lislaam ak di ko lor lu jullit ñi man ci ñaanal ko ñaan googu xeex ak moom la bu ko yàlla nangoo yàlla musal leen ci ayam waaye jullit bi bu la tooñee tooñ goo xam ne jalgateeg tayeef la amoo benn pexe ci fayu ngir ëpp na la doole ci wet yëpp te mënoo muñ tooñ gi ñaanal yàlla mu fayul la lu ko ca dal moo xam yow sa yoon nekku ca li baaxul nag mooy borom ijaaba gi nga xam ne moom wóolu nag ñaanam diggante ak boromam ratax na ba bu ñaanee yàlla day nangu am ko tooñ mu ñaanal ko fayu gu ëpp giñ ko tooñ loolu jalgat la ci fayu te baaxul moo tax bu mënta mu nit fayu ga na toll ni tooñ ya rek mën a ñaan tekkiwul ne dangaa saña ñaanal jullit ñi ñuy loru kenn ci nitu yàlla yi al imam abul hasan ash-Shadhili bokk ci kàngami awliyaullah bokk na ci wax am yu rëy yu am solo innahu man qatala bi da'watihi ka man qatala bi sayfihi ki ray ci ñaanam moo ki ray ci jaasim ñooyem bu ko yoon tegul ay daan ndax jëloo ngànnaay songu jëmm ji ray ko it waaye moom digganteem ak boromam ak atte boromam ray na ci ñaan moo ko ray ci jaasi ñooyem moo tax nit ki bu xoolee ne kii ma tooñ ndax bu ma jëloon jaasi dem ray ko loolu jaadu na am tontul déedéet loolu ëppal la jéggi dayo la bu mu ko ñaanal faatu moom it kon
waaye bu dee tooñ yi méngoo na loolu xëy na da koo faatal nitam mu ñaanal ko yàlla faat ko loolu waa ba tey fayu gu méngoog tooñee la daal wallahu alam. gannaaw loolu ñu ngi nuyuwaat di siyaara mbokk yi ne ci daar ji yëpp di sant yàlla ci kàddu yi rafet ak ñaan yi yàlla na yàlla nangu lépp te boole ñu ko waaye di fàttali canal telegram yi mbokk yi ko ubbi di ko taxawe di dugal bind yi mu gën a yomba denc ñu ngi sant ñëpp di ñaan yàlla mu nangul seenub liggéey waaye ku ci am ak xarala ci liggéey bi gën a nosu téere yi bu ci ne mën a beru nga xam téere bu nekk day beru boo ubbi rek fii téere sàngam dong nga fiy fekk ba bu jeexee nga ubbi faneen ndax téere boobu moo la yitteel ku dem mën a ubbi téere ba ko yitteel te ànd ak loolu yëpp am na nuñ koy boolante waatee mu nekk benn canal waaye ku dugg xam ne téere bii laa soxla ma nga fële fa laa koy fekk loolu xëy na liggéey bu métti la war a doon mën naa jël temps bu yàggit waaye nañ ko daan waxee rek buntu tasaare xam-xam la aw yiw bu baree ci nekk lu ci waaye man rek na ci taxaw ngir ñu koy soxla man koo jariñoo yegg ca jariñoo ko gën a jàppandi loolu ñu doon fàttaliwaat mbokk yëpp ku ci man rek suñu borom defal ko tawfeex mu mën koo taxaw